gaañu haute cour de justice bi daal di nañ ko installé ci li ma leen di won nag ci suuf lii ngeen di gis noonu moom mooy membre yi nga xam ne ñoom ñoo composé haute cour de justice bi daal di nañ ko installé mu nekk pour fàttali ne haute cour de justice boobu nee nañ moom rek moo am sañ-sañu topp président de la république waaye tamit mën a topp les ministres ak kilifa yi mag yi nga xamante ne ni yoroon nañu ay ndombo tànk ñu dënkoon leen ay kii mais nag du tradition bu banal parce que nee nañ haute cour de justice yàgg na di am waaw léegi nag coow li mooy fi mu nekk mooy est-ce que doon nañ ko doxal wala daawuñ ko doxal foofu la mbir yi nekk te ni ma gisee régime bu bees bi ni ñu insister ci haute cour de justice mel na ni ñoom dañ ko bëgg a doxal du nekk haute cour de justice boo xam ne haute cour de justice tour rek lay doon donc tey après boo xoolee bi ñu voté loi de finance bi rek dañuy installé haute cour de justice bi lii nag ma leen di woon ci suuf loolu mooy membre yi nga xam ne ñoom ñoo composé haute cour de justice bi léegi ñu xool ba xam ñi nga xamante ne nii doon lañ leen tudd ne ci luubal wala jël alalu réew mi wala def naka surut noonu ci li nga xamante ne nii mooy argent du contribuable sénégalais mooy alal bu ñëpp bokk kenn jël ko dugal ko ci biir poosam ñu xool ndax tribunal bi ñooñu noonu nga xamante ne nii doon nañ leen joxoñ baaraamu tuuma ndax di haute cour de justice dina leen topp wala ndax rapport bi nga xamante ne épinglé na yenn kilifa yi nga xamante ne yoroon nañ ay ndombo tànk doon doxal ay mbir fii ci biir réew mi bu leen rapport yi épinglé ndax dossier dinañ ko transmettre procureur su ko defee mu mun leen déglu leen wala ndax haute cour de justice moom mooy topp kilifa yooyu waaye daal ci gàttal li ñu mën a wax mooy haute cour de justice bi taxawal nañ ko ñii ñooy liste bi mooy membre yi nga xam ne ñoom ñoo composé haute cour de justice boobu